yàlla dafa ñuy tànn nag parce que fii nii yàlla dafa waxoon nañu nekk julit loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk bu leen dee ci nekk leen muslim képp ku dee ci nekkoo muslim yàlla nañ di ko rëcc rubbama yawaddu lazina kafaru law kaanu muslimin loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk léegi nag yërmande li la yàlla xamal si ñaar rahman ak rahim boobu moo tax nga ne ko alhamdulillahi rabbil alamin alhamdu cant lillahi ñeen la yàlla rabbil alamin kii borom bi ne si xoolal nga daal di santaat sa borom foofu nga sant borom bi tabaraka wa taala yàlla xoolal daf lay daal di yokk ay ngëneel bi isnillahi taala ci cant googu de maa ngi ci biir fàttee de nga dellu siwaat xoolal ne ko rahmaanu rahim mel ni ko yéemu ci ni la yàlla xamale ñaari yërmande yi nga soog a ñëw nag samp ko nag ci benn yàlla xoolal nga ne ko maaliki yawmi diin keroog bés penc kenn du buur ku dul yow képp ko xam ne yawmal qiyaam yàlla rek ay buur fekkoon na nga gëm ni tey tamit yàlla rek ay buur nga soog a ñëw nag dugal caabi yi xoolal yaa ngi dugal nag caabi siraatal mustaqiim pour yàlla nag jubbanti la ak ñi mel ni yow nga ne ko xoolal iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lu muy tekki mooy yow rek la ñuy jaamu ci yow rek la ñuy sàkk ndimbal waa léegi boo waxee loolu yàlla ba pare nga bokk sa bopp golo di nga wax dëgg soo waxee loolu yàlla loolu ba pare ngay dugg ci xamb yi di sangatu di nga wax dëgg soo waxee loolu yàlla ba pare nga yenu sa bëjjën yi ak sa fas ak sa laare di nga wax dëgg problème bi foofu la nekk gars yi bi ñu egsee ba foofu ñëpp a taxaw parce que ñu bëri ci ñun waxuñ dëgg yàlla léegi nag foofu boo fa waxee dëgg yàlla nga ne ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in xoolal loo ciy teg ihdina siratal mustaqim nga teg ñu ci yoonu njub yow moomu noonu yàlla dana la jubbanti ak képp ku mel ni yow parce que dama ihdina naka ñun mooy ñi gëm yàlla ànd ak wóolu ko moo tax jullit yi dañuy ñaanalante ci yëgante wuñu soo gisee mënul nangu nag fekk ñi dañoo nekk naafeq ñu nekk rambaaj ñu nekk siyaat ins ñu nekk awliya seytaan ñu nekk musrik ñu nekk siyaat ins loolu moo tax affaire bi nanguwul parce que nekkuñu ay muslim ay jullikat la ñu duñu ay jullit loolu moo tax affaire bi am jafe-jafe loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk yaa ngi dégg léegi nag ihdina siraatal mustaqim yàlla dana la jubbanti ak képp ku mel ni yow mu ne siraatal lazina nga defal ñu xewal siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin tàggale ñu ak way réew Fatiha ngi noonu léegi kon ñaan gi am na solo léegi nag nga daal di jàng benn ayatu kursi yu xoolal benn boobu yàlla nee na xajul asamaan ak suuf sena rek benn ayatu kursi yu yàlla subhanahu wa taala nee na xajul asamaan ak suuf léegi nag nga dem si njabarkat bi mu ne léegi balaa ngay tëdd na nga si jàng téeméer sena rek te yàlla nee na benn bi xajul asamaan ak suuf ñu daal day sas téeméeri ayatu kursi yu balaa ngay tëdd ngay jàng di jàng bay bëgg a dee yenn saa yi nga juum jëlaat yenn saa yi nga juum ba mu yàgg nga ne non affaire bi ba 10 quoi parce que waa ji loola sas yàlla xam ne yàlla tegula ko boo demee nga tafsir ko yàlla nee na benn ayatu kursi yu subhanahu wa taala nee na xajul asamaan ak suuf kon nga jàng benn ayatu kursi yu léegi nag nga jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq ak bi rabbin naas yaa ngi dégg falaq ak naas yi sifaat la maanaam faj moo ko tax a jóg dafa am ay feebar yoo xam ne yaa ngi dégg maanaam ay feebar seytaane daal ku ñu kortu wala ku ñu njabar wala ku ñu dugal ngelaw comme ngelaw yi nga xam ne boo demee ay côté ci dëkk yi ci gannaaw mi rek ay côté Joal Fadial jàpp Djifir Palmarin dëkk yooyu doy waar yooyu nga xam ne yenn saa yi nga dem fa yaa ngi dégg ñu sol la ngelaw ba nga fees loolu yëpp fàllax ak naas bi nangoo ci yow bu nekkee ci yow yàlla da koy dindi bu nekkul ci yow ñu def ko sa compte ci kàddu yàlla subhanahu wa taala bu fekkee mbind alquran nag nga tëjee ko fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in turja'un kooku mooy ok bi koy jëbal borom bi tabaraka wa taala mu ne fa subhanallazi tudd naa seen borom bi nga xam ne bi yadihi ci loxol boppam malakutu nguuru yàlla bi kulli shay lépp wa ilayhi ci yàlla toujours nay dellu nga delloo mbir mi yàlla garanti ko ay malayka ñoo lay topp da ngay am sécurité comme ñun ni ñuy dégradé njabarkat yi nii te mënuñ ci ñun dara 35 ans mënuñ ci ñëw dërëm dugalee ci YouTube bi ngeen xool ma bu baax tapé Daara Kanal yàlla léegi ñu jox la vidéo nga dem Facebook nga def Mamadou Lamine Diop nga xool bu baax da ngay gis ay xale yu tuuti xale yi ngay gis ni sama doom yu ndaw yi xam nga yëpp ñoo koy dindi seen yaay sax da koy dindi loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk parce que sécurité la ñuy jàngale ñun ñëwuñu pour jaay leen bagage bi dañoo ñëw pour jàppalante ak yéen ñu nekk ay julit loolu mooy li ñu tax a jóg mbokk loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk nii ci kàddu subhanahu wa taala loolu su ko defee falaq ak naas boo ko jàngee moom sifaat la ñëwee kon nag léegi askar baa ngi noonu am na solo boo yeewoo rek alhamdulilahi rabbil alamin booy wàcc lal bi rek nga ne auzu billahi mina shaytan rajim nga jàng Fatiha benn ayatul kursi benn falaq ak naas bu ci nekk benn bu fekkee ne min nga alquran nga tëjee ko dernier verset suratu Yasin boo ko miinul allahumma salli ala sayyidina Muhammad yàlla loolu mën na ko tëj mën na ko peinture ba mu rafet xoolal léegi nag foo jublu lépp lay def rek bel musul ci seytaane auzu billahi mina shaytan rajim bismillahi rahmani rahim yàlla moo lay jiitu natal la seytaane boo ko fàttee sa borom jiitu na la léegi nag nga ne ma léegi su may tëdd nan laay def man la boo demee ba toog ci la kaw lal bi na nga fàttaliku ne bi ngay yeewu suba 5 personnes ngeen woon
5 yi 4 yëpp am nañ problème am na kenn ku dee am na kenn ku tukki am na kenn ku dem kaso am na kenn ku dem hôpital kon nag yaa dellu si loo war a wax alhamdulilahi rabbil alamin sant borom tabaraka wa taala waaye nag des na de boo demee ba tëdd xam nga looy xalaat bala ngay xool sa bénéfice tey wala ngay xool sa projet ëllëg parce que xam nga ndax di nga yeewu di voilà bala ngay xool sa projet ëllëg na nga xalaat ni jaamu yàlla taxoon yàlla bind la ci maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun jaamu yàlla moo waral yàlla bi nit ak gën a indi ñu fii nga lay xalaat ci loolu su ko defee nag am na ñaari bàkkaar yi lay topp moom mooy ak sa diggante ak sa moroom bàkkaar sa diggante ak sa borom su ko defee nga càmbar ñaar yooyu bu dee am nga bàkkaar sa diggante ak sa borom nga xool fan nga paane nga dépanne sa bopp balaa ngay tëdd looy dépanne sa bopp mooy nga rëcc ko tuub ci astaghfirullah al-azim yaa ngi dégg nga tuub ci sa xol yaa ngi dégg am ci rëccu bu àndul ak benn bokkaale nga am yaakaar ci ne yàlla jégal na la bu dee nag léegi càmbar nga bëccëg nga gis ne am na sa mbokk moo lor bëccëgu tey amal nga ko ak nga noté am yéen ci bu ëllëgee su ma dajeeg moom naa ko balu wax noonu la ñuy raxasee ruux bi isnillahi taala su ko defee nag nga soog a nelaw wala nga xool sa bénéfice tey wala nga xool sa projet ëllëg boo ko fekkee ndax ñëw boo gis muy dem bàyyi na fa projet amul benn rek ñëw boo gis muy dem am na lu mu fa wàcc loo xam ne eggul dara du egg daf lay bett rek saa bu dee di ñëw da lay bett mbokk yi kon nag léegi askar yooyu la leen di jox pour que ngeen tàggoog seen galas loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk képp ku ci tënku da ngay mën a tàggoo ak lii parce que lii amul benn njëriñ mënul dara ndax li koy waral mooy bu ñu waxee ne galaaj amul galaaj am na seytaane moo la ciy nax bés bu lay wor keroog bu dee tul la keroog ngay dee da ngay dóor paaka bu mu jàll ci ginnaaw nga dee keroog parce que buy dem du la tàggu waaleykum salaam bismillah man muslim laa bul dugg côté boobu muslim mooy ab jullit waaw man jullit la waaw bàyyi waaw bismillah yaa macha allah na ngeen def nag Pape Mor allo ça va naka yi tey alhamdulilah macha allah alhamdulilah mu ngi lan non maa ngi ci 35 ans. salaamaaleykum Pape Mor. nee na soo jëloon du ma fekk. waaw léegi nag maa ngi dellu si waat mbokk yi wax jaa ngi nii rek affaire baa ngi nii léegi maa ngi leen di yee ci lii waaw maa ngi leen di yee ci kaddu borom bi tabaraka wa taala galaaj yi ngeen di gis nii mënul dara xam nga lu tax mënul dara xoolal du fekkee problème parce que léegi da ngay am jafe-jafe ex police dañ koy dindi dégg lu baax de xoolal da ngay dem police léegi ñu daal di koy dindi yéen a ngi dégg xoolal nga feebar dem hôpital léegi ñu daal di koy dindi soo waree dem Makka ñu ne la attention Makka nag moom naar yi moom affaire galaaj du seen problème xoolal gars yi ay naa fekk la ñu xamul lu ñuy def ñu daal ne oui c'est vrai naar yi nangam bu ñu calculé yàlla leen ko tere de xoolal ñu tekki daal di rocc galaaj yi xëcc tiroir bi daal di ko fay dugal dajale yëpp daal di denc